jërë ngeen jëf mbokk internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di char di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane di gis ni ngeen di topp ci liggéey bi mbokk yi démb ñu jugee le 1er janvier 2026 journée Gaston Production sunu frère Makan Mbengue ñu ngi koy kontaane di ko char bu baax di ko féliciter ndax journée bu am importance la tëggoon démb mbokk yi Alioune Seye numéro 2 bëri woon ci ak ki nga xamante ni mooy général bu Malika moo am ndam félicitation mbër gis nañ ci dynamique bi nga nekk noonu la mais di ko laal Alioune Seye ki la daan war na la daan ndax yaa ko jiitu si làmb maanaam démb da la sàcc doole mais nag démérité wu yeneen combat amoon ci diggante Baye Mandiaye numéro 2 ak Fëgala bu Ngor Baye Mandiaye daan ko avec la manière booy waranka daan ki nga xamante ni mooy Mbaye Diop Safara mbokk yi nag combat bi ñu ñoroon nag mooy premier combat bi ki tijji démb journée boobu du 1er janvier 2026 mu njëkk a am ci làmb 2026 mu njëkk ci am ndam kooku mooy Boy Diaw dama ko seet si avant combat mun ma maa ko mën ma wax ak Sidi ne ma moom sax moo mën waaj mais nag démb waaj da ko confirmé dañuy waxtaan ak mbër combat bi arbitre sifflé ni mu ko bëree mu wax ñu ko buñ paree ci loolu dañuy waxtaan ak mbër fan la jëm ndax démb nag bi mu daanee ba pare dafa daw songu ma am mbër mu ma tuddal xaw ma yaram bee tàngoon xaw ma da koy confirmer loo ci mënul xam ci biir waxtaan bi nañ ci xam dara balaa loolu nag dañu bàyyi mbër mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi mbër maa ngi lay ziar. doo ziar Babacar wax bismillah ay sant yàlla bu baax a baax waaw du nuyu ñu fi nekk ñëpp waaw du nuyu waa Pikine tamit waaw du nuyu sama village bokkal ak waa ngay ngay yëpp waa Ndar waaw du nuyu Pikine bi ma dëkk nuyu zone ma dëkk waa Café geeg gaa yëpp xam nga nuyu waa Bayal tamit waaw di bëggee ñëpp waaw nuyu Ibrahima Thiam tamit sama grand bi toog waaw mosuma seetaan si dara du nuyu Fa borom place bi waaw da nga xaaf bosé instant moom kii woon ñëw na dama adversaire le 1er janvier bi damaa ko digoon victoire bi maire bi tamit waaw sama yaay tamit déggoo moom mooy loolu mënuma wax si moom sa lu bëri billaay leen danaa si wax te laay ko mujjee wax maire Moussa daa gàtt dama ko war a yokk musóor bi dafa gàtt waaw dama ko war a yokk musóor bi ñaata yaar la wala yaar ñaata mel mais instant mooy loolu ni si def code la incha allah loolu ay rek ay wax a koy kii jëf mu war a def mooy kii baax ma carreleur la yow place moteur maa ko carrelé fii nii kër yi nga jàkkale maa ko carrelé loolu am na solo waaw waaye xam nga jigéen day xaw a yéex ak samay jàppal kii bàyyi waaw loolu tax mu dugg si làmb ji kon làmb bu duggee caaxaan war ma foo war ma waaw te am fu ma teg sama bët waaw moo tax làmb ji mu su may dara waaw loolu tax nag mooy loolu dëgg la ñu ñëw arbitre sifflé na sa diggante yaa Kirikou nga wax ma tuuti ñëwal ma ci combat bi arbitre sifflé na waaw sifflé na moo tax a jàngat ko man Kirikou moom ko jëlee xam nga ma romb ni sa mu woo man ma kaay yow koy ba ma ko Kirikou ne ma kooku mbër te amul mbër te mënu gis sa làmb defal naa sa tànk yi dugal di ko wax nit ñi bëri na tiiroon sa làmb bi sax naa mu yi Kirikou daa mu bëri yàgg naa bëri te am na fay victoire xam nga waaw man xamul nekk si man lay wax ma ne yaa baax ñaam dama seetaan combat yàlla xam musuma seetaan combat waaw moo tax nekk ñoo xam làmb ku su mel ni Loppi ku su mel ni Zoro waaw may nekk ñu entraîné ñu may kii war na ma war bëri ak moom wante ba ma ñëwee si làmb ci amus benn problème damaa ñëw taf ko cadré ko yaakaar moom taxaw xam naa yàgg bu lu jógee bu ñu xeex maa ko su ma nekk rek kii sama tànk lay jëm dafa wàcc sama tànk di xaar mu ñëw moo toog sama tànk toog day xaar boo ko tokkaase ñaari ñëw saa ko tala topp ko soo daw di ñëw mu dóor ko gauche feree na ko daaj ko droite ba mu kaaw ba palaay ko mu daw tëpp mu daw kal ko benn tànk bi waaw loolu da nga ko rabal loolu waaw loolu sax ñu ma am ñu bëri fu mu sottee am ñu dañuy bëri waaw ñu dañuy bëri ay mbër lañ tey ay kii mbër sama jàng bëri waaw maanaam ñu bu ñu téye fii nii ba bëgg def leen nga xam foo war a def te xam nañ ko war a feneen waat waaw ñu gis nga kor ko da nga ko kor mais da ngeen bagaar nag démb waaw ko kor dóor ko léegi mu bëggoon a fay waaye sax ma ko bloqué mënu fayu mu dóor ko xam kaaw na si laa ko daw plaqué mu ma daw ko calculé kii 2 temps ko daal di koy daan champion la nag wax dëgg yàlla jàmbaar la waaye da fekk xale ba xam daa soxla yaa xam da nga fu mu teg bëtam waaw yaram bi tàng première réaction nga yegg si song ma foo jëm nga ni ma déranger lu tax déranger waaw déranger yaa ni ko si kii bi di bandi jaay bëri wax ñuy wax lu ma gën a métti maa daal laa si militaire yi fii comme ne suñu papa ma seen suñu mag ay kii nii ay waaw naa ay lay indaal seen ngemb mi egg si ñoom la jaar si ñun bu jaar si ñun egg si ñoom mais démb am na lu ko général def loolu doyul wala da nga bëgg a doggali ma ko bëgg a doggali na jël avance bi jëli bu ñëw moom bu ñëwee instant laa ma ñu ma soxla ki bëriwul waxal ñi nga soxla moom laa soxla ak kan ak Siteu bu Ngor
Siteu bu Ngor. barki wóor na waa Siteu bu Ngor. bu ñaaw bi ngay wax wala. kan élément bu ñaaw bu yokk. Siteu bu Ngor wala. waa kay jeex na taax. Siteu bu Ngor bi daan Dame Junior. Dame Junior. waaw su ñëwee ma daan ko. bu dul Siteu bu Ngor. Dame Junior. ma daa. wóor ma defal ndànk waa defal ndànk xam nga victoire dafa neex. mbëri buñ daanee seen yaram mu tàngee léegi nga ne nañ ma jox Franc mais dama bëgg ñu waxtaan loo xamante ni nii yow ku la ko joxoon pare nga pour jël avance bi Siteu bu Ngor pare nga pour jël avance am. barki yaa ñett ñooy ku ma ko jox ma jël ko. Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor. déranger. Dame Junior ak Dame Junior. ñett ñooñu. ku ma si jox ma bëre moom. bu dul ñooñu. waaw ku ñu waaye keneen ku ma jox baax na. yaa ngi ci ñaata combat. asamaan sama 3 combats 2 victoires benn défaite. champion nga. billaay wallaay premier combat. est-ce que xam nga ne journée bi nga bëree démb. seen premier combat dama seetaanaat ko. premier saa waaw. dañ ko bëree boo ñaa laa ko bëree sax ndax moom moo bëri premier janvier. waaw moom laa ko bëree. moo sama idole sama lépp dama ko bëgg sama xol. parce que dama gis booy waral que léegi ne ko démb da ngeen am 9 points mënuma du 9 points 12 points la ma ne ko lu tax mënuma lakkam ci ginnaaw la. waaw nga doon lakkam tamit. démb moo daan jël bu rëy wax dëgg yàlla. 12 points la te jëlee nañ ko ñoom incha allah. waaw ñu ngi ko tijjee tam yal na yàlla tijjee nii tamit. waaw Bébé Néné Baye ngi toog. Bébé Néné Baye ngi toog. waaw mais man Boy Diaw ay dara la lay wax nee na moom mooy Bébé Néné bi maanaam moo tijjee nag victoire démb 1er janvier comme ni ma ko waxee ci début bi mais ñi la jàppale gis nañ sa benn grand mu ngi ci côté bi moom it comme mu ngi toog nii si jotaay bi du ñàkk ñu dénk ko mu sànni quelques kàddu wax moom mooy kan ci Boy Diaw dama koy jottali micro bi rek Habib suñu grand ñu ngi koy nuyu di ko char. maa ngi leen di ziar yéen ñëpp baal ma def baat bi xam nga démb ndam li quoi moo yóbbu baat bi. ndam dafa neex. waaw dafa neex waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi sant suñu waajur. di gërëm mbooloo mi gars yëpp. waa staff yi supporters yi kan di jàmm yi waa Pikine ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. waaw di leen wax ne que Boy Diaw xale bu ndaw la dafa nekk ci làmb ji am fu mu teg bëtam. te incha allah ci kàttanu yàlla dina fa yegg waaw parce que amul lu muy ragal. waaw lu ko bëtam may rek xam naa ne fitam du ko xañ. waaw parce que lépp lu mu soxla rek mi ngi ci ginnaawam yaatu na macha allah mbër la am na ngemb te ragaluñ fi ñu jëm waa ji démb dañ ko doon dóor mu daanu sax. maam am ñaan moo ko ci génnee. waaw mbër bi démb dafa am ñaan dëgg. mais sinon da doon wàcc. dëgg la parce que dama fi ñëw wax ak Sidi am fu mu teg làmb ji ne ma kii nu mu mënta dem dañ koy daan ak lu mënta am dañ koy daan ñoo ko mën fu wóor lañ ko teg te bu ñëwee dinañ ko waxtaanal ma dégg say wax nga waxaat ko si biir wax ko am ngemb la macha allah expliqué kon mën nañ ne am na entourage wala am na ginnaaw boo xamante ni macha allah ginnaaw bu dëgër la ak mu mën a xam tamit quelque moo ci Boy Diaw nekkinam ak mbër parce que yor mbër dafa metti ndax mu ngi dégg seen i conseil wala jafe na nekkal wala deful nekkal. waaw Boy Diaw macha allah dañuy wax macha allah parce que xale la te aussi neex na digal. waaw moom vraiment mi ngi tëdd heure. mi ngi respecté entraînement am. ni démb victoire la jógee tey bu mu xëy entraînement la. loolu ma jaaxal. yéen bi ngeen ñëwee lañ leen wax mi ngi génn. mu ngi entraînement. waaw voilà mu ñëw ma ne ko est-ce que yow réellement da nga demoon entraînement wala. effectivement entraînement la jógee. kon donc moom amul temps noppale ko xale du noppalu. dëgg te mbër mu ndaw du préparé day pare. effectivement waaw nii wax dëgg yàlla bu ñu amoon suba wala tey jukki di avance ñu fanaanoo ko. moom lim na ay adversaire am bon hormis ñooñu keneen ku ñëw baax na. waaw ci avril bi incha allah bëgg nañ ci combat. avril bi nii waaw mois d' avril bi. incha allah soit le 4 wala le 3. incha allah waaw incha allah bëgg nañ ci combat bu ci promoteur yi waxee. ñun amul problème waxal ak ñoom occasion la. waaw non ñu ngi lancé promoteur yëpp. waaw Boy Diaw mbëru ñëpp la. donc benn promoteur tënk ko. voilà képp ku soxla na ñëw ñu waxtaan bu ñu jógee rek amul problème. incha allah lu ci des incha allah yàlla na ko yàlla mottali yàlla lafal ko cat. yoonam leer nañu ci barke Seydina Mohamed. waaw maa ngi nuyu ñëpp sant ñëpp asalaam. jaajëf loolu am na solo kii kilifa la ci Boy Diaw macha allah mu wax kàddu yu am solo mbër tamit am na mbër yoo ñu ngi fi ciblé wax si Siteu bu Ngor wala kii di Moda wala ak ñeneen ak ñeneen ay moromam ñu ci làmb ji adversaire war na ko yomb ci làmb ji parce que tamit boo xoolee macha allah bu jugee xale yi jóg démb arène nationale li mu fa andi am na solo ñu ñëwaat fii tey fekk si fi gars yi nga xam ne macha allah mbër liñ naan day am background ginnaaw goo xamante ni te xale yi tamit ku mënul dara duñ la topp am na si benn soxna bu ma gis fële mu ngi def Rose Habib moom it faw mu am lu mu wax jox ko xaaral ma jottali ko micro bi mu sànni tuuti ci Boy Diaw. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen remercier seen teewaay ndax li yombul
man leen rek laay wax que ni Boy Diaw du tey lañ koy xam te ku biddanti tamit du ko xam. ku koy xam. ku yéex a yeewu. doo xam kii. kon fa nga teel a yeewu. fa nga teel a yeewu ndax kii ñaan topp na ko balaa moo dugg ci làmb man boog personnellement ku amul jom dama ànd ak yow. am na jom am na fula te xam na li mu bëgg. du mbëru kii nii de. man xaj kii yi ñuy wax kii la te waa Pikine genre bi lañ soxla. ku dul foo kuy liggéey. incha allah yal na yàlla teg si yoonu jàmm rek incha allah. loolu am na solo dégg nga boobu nee nañ kuy teel a ku dul teel a yeewu doo xam Boy Diaw gaa yaa ngi ci ginnaaw gaa yi nag ñëpp mënuñoo wax mais day am quelque ñi nga xamante ni rek mënta ñàkk ñu sànni parole seen diggante ak ki nga xamante mooy mbër ci ginnaaw damay gàcc micro bi rek ku bëgg a wax rek mu gaaw. bii du mbëru benn booy. ba ñu xamal ne ñoo ko yóbbu esat. xoolal fële. jagaay ñoo ko yóbbu esat ku ko lekk tàqamti ko. jagaa ngeen di yow. jagaay ñoo ko yóbbu esat. ku ko lekk da ngay tàqamti ko par la force. nga ni ma. moo leen gën a dof si lépp. nga ni. du booy kenn. wala amaat du booy kenn. dépense kenn du ko liggéey dañ koy faral cin bu naree neex bu baxee xeeñ. dépense bi coolee nag duñ ko xëy lijjën. bu dépense bi coolee moom seul da koy daw. voilà ay ganaar ay Siteu bu Ngor. mais ñi ñuy wax nii billaay wallaay moo leen mën fuuf. romb nañ ñoon ay Siteu bu Ngor ñun ñoon booyee loon mënuñ daan kii. mënuñ ko daan. booyee naan ay pion lay loon. ay daan si ñoom ko fi naan dañuy bëri. Siteu bu Ngor saas moo tax mu daan si ñoom. te daan si ñoom kii moo ko mën aller et retour. moo mën mëra. Siteu bu Ngor kii moo ko mën aller et retour. déranger ñun dootuñ bëreetee moom. xam nga daa bëri wax mënul bëre ñuul na ñaaw na. tawfeex. wallaahi dina wax ñun amuñu mbërëntaan lañ am. te kii nii maanaam ñoo defandoo lépp. maanaam bëri bii nii dafa nekk si moom da kaa fooyee. moo tax maanaam tiituñu. wër na sëñ Touba suñu yoon day leer te dañ koy jéggi ji wër na sëñ Touba. waaw jaajëf. mbër dégg nga gaay yi affection bi sa diggante gaay yi lan la. waaw ñii moom mënu wax si ñoom sax. waaw nañ ñi ñoo juddandoo ñoo yorandoo ñoo màggandoo ñoo defandoo lépp si koñ bi waaw ñii dañ maa bëgg te yàlla tax ma bëgg la te yàlla tax muy booy yëpp. yooyu ne boo wax naa booy doon fu ma fay daan booy feebar. barki suul gis nga kii nii fu may daan damay toog su jàngiwul si man lay nekk booy yëpp bëgg ma te yàlla tax. ko ñëw ma seen fay. dama seen fay maam fulla ak fayda bëre daan. te incha allah ma si nekk. waaw di mu tamit. maa ngi seen booy dañoo ñëw dugguñu. lu tax. dama naaj yi ñëw dafa ñoo xam bëri ay puñu la ay kii 16h30 yooyu lay commencé. dem daa teel a commencé. avant ñuy dugg fekk ma bëri na xam nga maa gaaw libéré gars yi. mais Pikine lañ dëkk kenn waru leen jiitu ay saat. waaye naa fa daa kii sax. mu ngi daa xat si suuf si biti. waaw mais dañoo xam ne journée bu toll noonu maanaam nit ñi dañuy mbooloo mi day bari Pikine ngeen dëkk nga teel a génn te premier combat lay bëre normalement 13h wala midi et demi waroon nañ jugee fi dem Issa. waaw mu doon nag booy ñoo xaar ko ñu àndoo dem. waaw ñu àndoo dem loolu. moo leen di sonal waaw dañoo ànd dem. waaw ba demee bis bi avant ñu dugg si fekk ma libéré naa leen. waaw mais dañ ciy tirer leçon prochaine fois ñu teel a jóg quoi. waaw laa xam ne si jóge ñun ñëpp. waaw nag gars yi si bëri xam nga dagg na seen tikka dugg ñu. waaw ne xam man mooy loolu man damay gaaw libéré gars yi. waaw ma jàpp mu jeex laay def. dëgg la moo jàpp rek mooy loolu. dëgg la billaay. waaw loolu am na solo am na ñu wax nga xam naa ne yoon du yem si benn damay wax rek nga santaat waa Pikine ñi la jàppale ci làmb ji lan nga leen di dénk waa Pikine waxaat ci adversaire yi wax ci promoteur yi yëpp nga tàggatoo waale ñu jàll. waaw moom ma wax mooy daal man instant moom si wax promoteur yi. waa si kii ndax man dama am staff. te ñoom ñu may jox ay làmb. waaw man su ma taxee ni kii laa soxla sax. sama staff am nañu si mën a bëre ak moom. su ma tax ni soxla ma kii c'est ñi damay bëri may bëri. man ma wax bi passé rek yow dem entraînement lañ ma wax ñu ma tëdd ne su ngoon nga dem entraînement contact bu ñu joxe combat jour bi ngay bëri nga dem bëri ci. ma loolu laa am si làmb ji. waaw di santaat ñëpp. sant sama gars yi fii ni fi nekk ñëpp sant sama mag Sidi. waaw Lamine Ndiaye. Balde aw ma seen fay Kara. ay Baaw Koundé Pape Samb. Amé Ndaw. waaw ñu aw ma seen fay ndax ñi ñoo juddandoo foondoo màggandoo yorandoo. waaw ñu nekk benn nit bu boobu ba léegi bay xam ne nekk xale ñoom daaw di xulo di xeex. waaye ba ñu dem ba toll nii ay Zaldie ñun ñëpp. xam nga ama jooy tam sama rakk mooy loolu. ñëpp ba ñu ne ba commencé ba xam-xammee. seen bëgg ñu xuloo seen gën a xeex seen gën a tey bu ñu duggoon nii wax dara si ban. ñoom dañuy jógee reyante ak moom mais bu fekkee ñëw wax dara si ñoom may reyante ak ñoom kon ànd bi sincère dañuy ñaan yàlla mu kii nii yàlla ko yàlla yàq. waaw Moussa Mbaye tërëndoo kiriku waaw te boobu baax ma tamit. waaw combat bi passé nag duggoon ay yére. te combat bi jox ma ko.
ba lay joxuma na nga ko jox non bi dala koy jox waaw nga may ko jàmm ak ci yam zongo waaw Saara Thiam maa digoon ginnaaw ba lay joxuma ko après Saara Thiam ba dugg si kër mais Saara Ndeye waaw na ko nit yégaale waaw wooyu loolu ay laay Thiam tam maa ngi sant di gërëm bu baax a baax ay kii ni Cheikh Diouf waaw xaay aw ma fay ma tamit wax dëgg yàlla sa judi si jàpp waa Aliou Cheikh Dieye wax dëgg yàlla Omar Tralé Malick Dieye Demba billaay wala maa ngi sant bu baax su ma nee mën naa jum comme ñëpp waa Bayal xam nga mu dagaa Thiam tamit maa ngi sant Ibrahima kii nii billaay wala ba soo commencé naa dañuy bëre fii lañu ñëw waxtaane ci biir këram fii waaw fii lu ne lépp lay def incha allah kenn mu si jiitu kenn mu si kii boobu léegi mi koy doxee mi koy waxee waaw instant daal tux nekk yéey waay waa xam nga ko waxee ne am émission daa bàyyi lépp ñëw te daa soo wàcc nii instant gisagul njabootam daa ñëw bàyyi lépp ñox man combat saa chaque jour damay woo mbër lii di ko sant di ko gërëm bu baax a baax waaye sant tamit Zoro waaw billaay Zoro moo am ma fay moo tamit da si jàpp baax sama papa Touro waaw maa ngi sant bu baax a baax waaw ay mafia bi tam mafia bi ñoom ñëpp waaw mafia am ñoom ñëpp maa ngi sant billaay sama waala waaw maa bëgg a boppam ma bëgg tamit te yàlla tax waaw xam cosaan tamit bëggee ñëpp waaw su ma nuyoon mën naa juumaa tamit waaw mooy loolu mais rek mi tamit wax dëgg yàlla ma seen fay démb nekk mbër dafa metti préparation bi booy di déranger te booy maire démb ñoo ko sa ak kii bi añ bi ñoo ko seen poste ñoo ko toog billaay wallaay kër gi comme fii ñëpp génn ba ma ñëw sama house ak sama yaay kii tam maa koy nuyu tamit raabi waaw moo tax mu jël saal ma ko fay chaque jour Anta Ndiaye ama fay moom tamit xam nga waa kër monsieur maire waaw gis naa ma taxawoo tamit waa kër yaa faatu kër maire Thiam nii tamit ay Ndéla ñoom ñëpp wax dëgg yàlla kontaan su ma nuyoon mën naa juum ak Faa biñ ko defee place Faa moom day daa daw Faa bu ñu wax su moom sax Faa tam borom baax may loolu billaay sama papa tam nga sonne waaw kon daal sama yaay ñëpp waaw ok il faut bàyyi may moom après émission takkal moom bi émission li ma sol tamit nii nii kaw bu suufee Faa moo ko jox billaay wallaay ndeysaan Faa moo ko moo la jox yére bi moo jox yére lii dafa garaaw lii dafa bari billaay gis nga lii dafa bari Faa mooy def yi Habib jëlal ma Faa ensemble bi mu jox mbër mais ñun ñu jox dara ñun mais garaaw amul solo mu jox la mbër rek baax na mais montre bi gis nga li am na solo en pleine émission grand bi yëkkati montre bu rafet bi jox ko moo tax Richard Mille xam nga ne lii du lii mën nañ ne waaw lii du montre como lii dafa waral mbër yi ñu war a mën a gën a góorgóorlu parce que mbër daan nag ak daanu moo nekk ci làmb mais na nga wane njàmbaar lii rek war na tax ku ci nekk di rey sa bopp pour am victoire dafa am ay grand yu mel nii ñu ngi ci gox yi di jàppale mbër yi lii exemple la parce que xale yi tamit mbër dafa metti ginnaawam dafa yaatu lii la ñuy am ku leen di encourager di nekk ci gox bi nekk di leen jàppale di leen motiver macha allah ñu koy ñaanal jàmm di ko ñaanal yokkute boobu buy am làmb moom muy gën a am xéwal di ko gën a mën a teg loxo di ko jàppale ñu ngi ko koy ñaanal di ko ñaanal ñëpp ñu grand yoo xamante ni gox boo dem rek am na grand boo xam ngay nekk ci secteur bi di jàppale booy yi parce que tamit mbër mu ndaw mën nañ ne amagul xaalis billet lañ lay jox ay bolom nga jaay ko doo ci am dara sa xaalis nga ciy def mais millions yi ñu ngi ci kanam boo ko gëmee rek di nga ci jot incha allah. tamit sama jigéen ñi tamit waaw ku si mel Mimi waaw moo tax di si jàpp baax ku mis mi tamit kumis rose chaque jour tamit damay woo si combat bi may kii day ñang ànd ak ñàkk waaw day ñang tamit sama jigéen sama lépp kooku moom mënoo benn lañu waaw borom fonde yeeg borom ñamu sooy mooy ëpp lépp waaw mooy loolu jor ci am tamit sa mooy sax sandis waaw di ko sant bu baax a baax waaw bëgg ñëpp waaw ay Kumba Lam tamit waaw billaay wallaay Kumba Lam day jóge bi ginnaaw raay chaque jour moo tax ñu déggante ay fëri waaw fëri tamit xaalis bëri na ci combat bi dëgg yàlla billaay ay ñoom Pao Sa ay Bamba sama baay Fall moo tax maa ko bëgg bu baax waaw doom day dëgg la billaay daa bayal tamit su ma ñëw mën naa jëm ko jëlee teg si loxo yaa rek naa ko séddale bayal ñëpp ak maraani dëgg la waaw maa ngi bëgg ñëpp waaw sama mag si tamit ma fayam Sidi billaay walaay dama mujj sa gaañ ma naa si doo ko téye saa muy loolu chaque jour guddee bëccëg du koy génn mamoon Lamine Ndiaye billaay walaay Lamine Ndiaye tamit xëy tam ñoom ñaar ñuy ànd waaw mënu Lamine Ndiaye ma dénk waaye Lamine Ndiaye tamit billaay ma fayam Lamine waaw moom moo woo démb ndeysaan ñu waxtaan billaay walaay Lamine Ndiaye gën na fanaan gaalem fii lay nekk gaale suba ngoon guddee bëccëg waaw dugal génn yëpp ay doomu Pikine nag dafa sonn ci yow ay koy ni ma ko fàttee ay si ñëpp la sonn boo doomu Pikine ñëpp ay moom kenn ko fàtte Pikine ñëpp lay jàppale damay gis laay fam waa Pikine lay waxtaane lépp billaay wallaay
di bëgg tamit kii Boy Diaw ñan nga ñu aduna bi yëpp mais bàyyi la yaa gars yi si jàpp moo bëri waaw bàyyi loolu rek loolu man danga ma koy may ma loolu mbokk yi Boy Diaw ku dégg sa tur ak ku déggul sa tur xamal ne mu ngi lay sant di la gërëm parce que mënul wax ñëpp gars yi nag dañ ciy jàpp mbër ginnaaw gi daa yaatu macha allah ni muy waxee nga xam ne ko reconnaissant la ku dégg sa tur mu ngi noonu ku ko déggul xamal ne xol bi mu ngi ci yow ngeen gën a jàpp mbokk yi ñu ngi leen di jox di daje ci yeneen émission. kii di ma ne Passis suñu papa bu baax la moo ne si jàq fii di Modou mooy noonu billaay walaay chaque jour fu ma ko romb damay ñaan bu baax mu ngi ay doom Ablaye si amee si Passis ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm yokkal ñaan yi di leen bëggee mbër moom boo ko toppee fi ngeen di fanaan jërë ngeen jëf